salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi nga xam ne ñuy topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk pasteur Malick Diop ma ñëwaat suñu ay émission sunu yaakaar tey ji nag ma nekk ba Rufisque kon ngeen xam ne dañu war a def émission bu am solo am gan itamit gu am solo kon ma bàyyi ko mu présenté wu bu ko defee ñu dugg ci suñu waxtaanu tey. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ci turu borom bi Yesu Christa waaw di wax ne am naa mbégte bu rëy toog ak pasteur Malick ci émission yi nga xamante ne ñoo ngi koy def te ñoo ngi koy seetaan tamit mu nekk ay émission yi nga xamante ne am na solo trop. voilà man maa ngi tudd pasteur Sémou Diouf man maay pasteuru église évangélique maison de prière de Rufisque bokk aussi ci mission Kairos. jërëjëf pasteur Sémou kon mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñuy faral di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar kon niñ ko waxee ñu nekk Rufisque église Kërug Ñaan ak suñu mbokk pasteur Sémou fas yéene waxtaane niñ koy baaxoo di def niki ay taalibe yi Yeesu almasi bi waxtaane yi nga xamante ni dëgg-dëgg moom la ñu jàngal ci téere bi di Bible bi tey ñu fas yéene waxtaane ab mbir mu am solo di ñaax jeunes yi ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax téere Timothée benn Timothée saar ñeent ay fukk ak ñaar ñu mën a gis li nga xamante ni moom la ci ndaw lii Paul doon dénkaane jëmee ci benn ndaw bu ñu doon wax Timothée di ndaw tamit nekkoon mën nañu wax njiit nekkoon pasteur ci benn jàng bu nekk fa mu ko tegoon donc kon tey ñu gis li nga xamante ni moom la Paul wax Timothée ci ñaax te ñu fas yéene ci taxaw seetlu tuuti niki ay ndaw jàngat yiñ ci mën a def ak lan lañ ci war a mën a moytu ci benn Timothée saar ñeent aaya fukk ak ñaar mu ni lii la Paul waxoon Timothée mu ni ko bu la kenn xeebee say at yu néew waaye na nga doon royukaayu gëmkat ñi ci wax ak ci jëfin ak ci cofeel ak ngëm ak dundin wu set kon lii mooy li nga xamante ne moom la ndaw li Paul joxe woon comme dénkaane te dénkaane loolu mën nañu wax dafa jëm si ñun ñi nga xamante ne ay njiit lañu te nekk itamit ay ndaw waaye am tamit ay naataangoo am ay rakk ak ay xarit yoo xam ne ñoom itamit ñu ngi si liggéeyu borom bi kon ma bàyyi la rek suñu mbokk Sémou nga sànni ay kàddu si li nga xam ne moom la ndaw li Paul waxoon bu ko defee gannaaw loolu ñu taxaw si ponk par ponk jéem ko waxtaanee. waaw am na solo trop li nga xamante ne moom la apôtre Paul dénkoon ki nga xamante ne ndaw la woon mu nekkoon Timothée mu doon doog a commencer ministère parce que aussi boo nekkee ndaw war a tàmbali aussi li nga xamante ne moom mooy liggéeyu borom bi day métti trop donc ma joxe benn misaal rek dafa am benn jour kenn ñëw fii quoi donc bu mu ñëwee mu ne pasteur Sémou lay seet waaw dafa ñëw fekk ma ci biir église bi fekk ma ci bureau bi may lire donc mu ñëw ne salaamaaleykum ma ne ko maaleykum salaam mu ne ma na nga def ma ne ko maa ngi fii mu ne ma pasteur Sémou laa doon seet ma ne ko pasteur Sémou mu ne ma waaw ma ne ko bu dee kenn de moo ngi nii mais bu dee ñaar moom peut-être dafa génn quoi mu ne ma yow la yow mii xale nga di donc mais c'est juste pour wax ne yenn saay nekk xale teewu la aussi nga def liggéeyu borom bi nekk xale teewu la nga def liggéeyu borom bi te am na solo li nga xamante ne moom la Timothée dénk Paul muy ay dénkaane yi nga xamante ne ku ko appliqué jeune boo xamante ne appliqué ko ci ministère di nga gis ne sunu borom dina ànd ak yow te dina la jàppale ci lu bari. am na solo loolu Sémou ñu mën a seetlu kon ni daanaka dafa mel ne sax ci suñu aada nag ci suñu aada dëgg la nekk ndaw dafa am fuñ lay féetale nekk ndaw daanaka pour nga nekk kilifa diine dafay xaw a nekk barrière ci ñun waaye fii dañuy taxaw mën a seetlu ni Paul dafa wax ju am solo mu ni bu la kenn xeebee sa ay at yu ndaw yu néew waaye na nga doon ab royukaay kon xëy na ponk bi ñu njëkk mën a taxaw mooy xëy na ndaw bi nga xamante ni dafa nekk njiit yàlla wan na ko tànn na ko mu nekk njiit lan moo war a nekk dëgg-dëgg taxawaayam ndax sax laay wax damay wax sax ndax nekk ndaw dafa war a nekk frein dafa war a nekk gàllankoor ci sa nekk njiit ci
kër borom bi. déedéet gëm naa ne borom bi ci sunu ndaw la gën a soxla. waaw parce que borom bi munoo xaar ba am 60 ans nekk ci buntu bi nga xamante ne buntu gaañu la ba pare ngay naan damay liggéeyal borom bi. mun na la woo aussi. ci 60 ans parce que borom bi moom mooy woote. mais dama lay bëgg a jox ki nga xamante ne mooy sunu royukaay. ki nga xamante ne ci moom la ñu gëm te ci moom la ñuy roy muy Yesu Christa. Yesu Christa est-ce que xam nga ne bu mu amee 33 ans la commencé ministère am. fanweeri at ak ñett. te 33 ans. Pasteur Malick xam nga ne xale la. bu ndaw sax. kon xam nga ne xale la parce que man mi di wax ak yow. romb naa 33 ans. donc daanaka Yesu Christa ci 33 ans la commencé ministère am. te amul benn ministère àdduna. bi nga xamante ne raw na. wala def na li nga xamante ne moom la Yesu Christa def. donc juste pour wax ne nekk ndaw teewula nga liggéeyal borom bi yàlla. nekk ndaw. teewula nga taxaw ci li nga xamante ne moom la borom bi wax ak moom la borom bi santaan te bu ñu ñëwee nag ci ponk yi dinañu développer ponk yi ponk bu ci nekk ñu taxaw ci waxtaanee ko. ci sa kàddu yaa ngi wax ni war ñoo bàyyi ba nekk màggat maanaam damay faral di wax léegi ni yàlla borom bi bëggul desit. dëgg la parce que bu ñu bëggee dund suñu dund ba dem ba nekk desit. dëgg la bëgg wax ne nag léegi kat dañuy wéer lépp jagleel suñu dund dëgg la suñu dund dañu ko war a jagleel yàlla waaye si ba ñuy nekk mag si ba ñuy nekk ndaw. mën nañu gis ay misaal maanaam ku ci mel na yonent yàlla Daawuda si Bible am na ay misaal yu bëri waaye dañuy taxaw si yonent yàlla Daawuda moom moo gën a siiw. ñu gis ni comme ni nga ko waxee ni yàlla moom mooy tànn mais foog naa ni yàlla bu lay tànn daf lay tànn si ba nga nekkee ndaw ndaxte bu ñu xoolee Yusufa bokk na si waaye yonent yàlla Daawuda yàlla ba mu koy tànn sa ba mu nekkee ndaw la ba mu amagul fukki at ak juróom wala yu ni toll diggante boobu diggante boobu Yusufa tamit naka noonu la woon ñu gisoon ni seen doxalin ni ki ay ndaw moo teeloon tax ne yàlla tànn leen kon loolu dafay nekk lu am solo si bi nga nekkee ndaw yor ay fan yu ndaw nga am seede bu rafet nekk nit ku dégg ndigal nit ku suufeelu nit koo xam ne da nga gëm wóolu te ragal yàlla te bu ko defee nag su tànn bi ñëwee nit ñi noonu la ko kàddu yàlla waxe noonu la ko yàlla waxe woon yonant ba mu ni nit dafay xool si li fees bët xool ni kii njool na rëy na xëy na mag la am na sikkim bu weex rafet na am na dayoo parce que bi ñuy tànn yonent yàlla Daawuda bi yàlla yónnee yonante ba kër waajuram loolu la defoon dafa xool magu yonent yàlla Daawuda ba gënoon na njool si gi rafet mu ni kii nag rafet na jekk na si nekk buur mu ni kon xanaa si kii la ma yàlla yónni waaye yàlla ni ko du déew ñu topp kër gi ku nekk ñu xool ko gis ñu fa kenn boobu jamono jooju yonent yàlla Daawuda mu ngi woon ci àll ya àll ba di sàmmi ay juru waajuram yonent bi ni waajur wi ndax ñi rek ñooy say doom ndax du si kenn si ñoom mu ne ko am na kenn de ku ñàkk solo moom mu nga ci àll bay sàmmi xeebantal ko jeex tax mu ni woowu leen kooku bi mu ñëwee yàlla ni ko kii la kon li ñu si bëgg wax rek li ñu si mën a seetlu rek mooy kente ni yàlla xoolul sa jëmm xoolul say diplôme xoolul sa deret xoolul fa nga sosoo fa nga bokkoo xoolul si yax wu rëy wala wu ndaw ba nga juddoo yàlla mu ngi xool sa disposition maanaam nu sa xol teewee temm ngir ni sa xol suufeelu ngir yàlla mën ko jëriñoo donc loolu dafa nekk lu am solo waaye Paul wax ñu du ma tax wax Timothée Paul wax ñu digal ñu nekk ab royukaay ngir aji gëm yi si kàddu loolu si mën a wax sëñ naka la ñu mën a nekkee royukaay ci kàddu. xam nga benn mbir bu may njëkk a wax mooy Pasteur Malick wax bal la. wax bal la donc même booy seetloo ñu ci bari dañ lay naan boo meree bul wax. waaye tamit boo kontaanee loolu bul wax. waaw soriyantoowul donc wax. dafa nekk loo xamante ne dafa am solo te sunu borom Yesu Christa ci nga xam ne moom la ñuy roy dafa am nu mu doon waxee parce que aussi Pasteur Malick xaw ma ndax seetlu nga ko mais boo nekkee ndaw même bu fekkee yàlla da la dénk jàngu wala yàlla dénk la nga nekk kilifawu nit ñu bari da ngay sàmm da ngay wormal sa kàddu da ngay sàmm ni ngay war a waxee ak nit ñi. parce que ñun ci société bu ñu nekk société bu ñuy dund maanaam ñun comme ay sénégalais ñun dañu war a jox cër dañu war a wóormal mag ci sunuy wax benn bés kenn dafa ñëw
fii ci jàngu bi mu ñëwee mu gis fi mbooloo mi xaw a takku bu mees bi jeexee mu daal di ma woo ne ma waa yow mii lan ngay wax ñi ba ñii ñëpp nekk fii ma ne gis nga njiit ndoon xale nekk njiit taxul nga am arrogance pasteur Malick te léegi da ngay gis ne ay xale dañuy nekk njiit mais ci seeni kaddu yu ñuy génnee seen gémmiñ nekk kaddu yi nga xamante ne wërmaluñu mag joxuñu cër mag ndaxte boo nekkee xale lépp li nga xamante ne suñu borom dénk na la ko na nekk wax ju rafet lu tax parce que kaddu bi moo ngi ñuy wax ci bu ñu ko liiree ci livre proverbe 18 mun naa ko jàng ci français wala ma jàng ok proverbe 18 moo ngi ñuy wax ne la mort et la vie est au pouvoir de la langue quiconque l'aime en mangera les fruits. maanaam dund ak dee mu ngi nekk ci doole dund ak dee mu ngi nekk ci catu làmmiñ donc wax bi ngay wax na doon wax ji nga xamante ne day defar wax bi ngay wax na doon wax bi nga xamante ne day màggal borom bi wax ji ngay wax na doon wax ji nga xamante ne ñu lay déglu bu ñu ko déggee dañ ne kii kat wax lii am na fu mu ko teg ndaxte Bible bi nee na la foi vient de ce que l'on entend et ce que l'on entend vient de la parole de Dieu wax jooju noonu ngay dégg nit ki di la ko wax pasteur Malick wax ji ngay wax nit ci la nit ki di gëmee ak ci la nit ki di ñàkkee gëm moo tax aussi nekk ndaw yor jàngu yor ministère wala diriger taxul nga beew taxul nga nekk nga xamante ne da ngay ñàkkalaate kerse taxul nga nekk nga xamante ne da ngay sa kaddu day ñagas wala sa kaddu day ñaaw donc borom bi moo ngi ñuy woo ci li nga xamante ne moo taxoon Paul wax Timothée ne ko sa kaddu na rafet ndaxte ñi fa nekk ñi ngay jiite ñii say papa lañ ñii say yaay lañ ñii say mag lañ ñii say rakk lañ kon nag kaddu gi dafa war a rafet. jërëjëf kaddu gi dafa war a rafet mu nekk loo xamante ni mu ngi ci biir jàngu bi waaye ba tey mën nañ ko génne ci biti ndaxte rek dañu nekk ci dëkk am ay mbokk ak xarit ak am di jàmm ak waajur surtout te kaddu yu rafet yooyu yu sell yooyu kaddu yàlla dafa wax ni ci gémmiñ gi nga xamante ni ci ngay sante yàlla di ko màggal sa gémmiñ nga xamante ni ci ngay ñaane yàlla gémmiñ googu mënuloo ko jëfandikoo itamit di ci wax bépp xeetu wax ju ñaaw dëgg la kon bu ñu génnee ci biti sax kaddu yàlla daf ñu xiirtal ci ñu rafetal suñu ay kaddu ñu xam naka la ñuy waxee ñu mën a nekk ay royukaay des fois ñu nekk nit ñoo xamante ni nit da lay gis déglu la rek xolam sedd ko nga nekk nit ku neex a déglu nit ku neex a déglu koo xam ne ay kàddoom daf leen a tànn segg leen vraiment settantal leen mu nekk lu am solo kon du rek loo xam ne dafa war a yem itamit ci biir jàngu bi waaye même ci biir kër yi ni ki ay taalibe donte sax yoroo taxawaayu njiit waaye nga nekk yor taxawaayu taalibe kon daf la woo ci nga rafetal sa kàddu nga nekk ab royukaay ab royukaay nag mooy koo xamante ni nit ñi dañu lay xool wax ni man damay def ne kii dëgg la kon tey bu ñu gisee li xew ci àdduna bi ci réseaux sociaux yi ci voilà du ma leen sax tudd réseaux sociaux yi ñu gis ni nit ñi tey ki gën a ñaaw làmmiñ ki gën a jekk ci kàddu daanaka moom la ñuy faral di bëgg roy moom la ñuy seetaan sax kon ñu mën a ñaaxaat waajur yi kilifa yi mag yeeg ñu mën a nijaay yeeg tante yeeg bàjjen en tout cas famille yi ñu mën a taxawaay bi nga xamante ni moom la ñuy cosaanoo d'abord taxawaay boobu nekk na fi lu yàgg sax laata ñuy nekk sax ci diine muy taalib instant yi muy ñu nekk ci yeneen diine taxawaay yeeg kàddu yeeg yar yooyu daf fi nekk kon dañu war a dellu si waat ci valeur yooyu ngir dëggal dëgg suñu diine waaye pasteur Semou Paul ci ay ndénkaaneem yamul woon rek si nañu nekk ab royukaayu aji gëm yi si kàddu waaye dafa wax itamit ci doxalin surtout ci doxalin lan ngay mën a wax indi tey jii muy ci jàngu bi muy ci biti ban taxawaay la ñu am naka la ñu war a mën a nekkee ay royukaay ci doxalin pasteur Malick lu gën a métti si dundu taalibe mooy doxalin sa doxalin nekk na li nga xamante ne dafa métti trop parce que damay faral di wax ne
nekk chrétien pasteur Malick ci biir chrétien yi neex na yomb na de waaye nekk chrétien ci say mbokk ñi nga xamante ne suñu mbokk yi la suñu xarit yi jullit yi dafa métti ndaxte yenn saay si sa doxalin ci lañ lay nattee ci sa doxalin pasteur Malick ci la ñuy xamee kii mooy kan Yesu Christa am na fu bari foo xamante ne pasteur Malick soxlawul woon sax muy wax ne man maay Yesu Christa dañu doon xool doxalinam nan la doon doxalee nan la doon waxee ak nit ñi nan la doon jëfee ñu xam ne kii kat wute nag yonente yépp yi nga xamante ne ñoo fi jaaroon tey kon nag sunu doxalin na nekk doxalin gi nga xamante ne ku ñu gis day naan kii kat wute na ak ñeneen ñi moo taxoon Paul bu ñu demee Antioche pour la première fois ñu ne leen ñii kat ay chrétiens lañ lu tax ñu ne leen ay chrétiens ngeen parce que dañ leen ne ñii c'est des petits Christ ñii kat dañuy roy Christa moo taxoon ñu ne leen ay chrétiens parce que dañu doon roy Yesu Christa nu mu doon doxalee Yesu Christa nu mu doon doxalee ñu koy roy te dañu nekk ci société bi nga xamante ne pasteur Malick parce que su may wax aussi ci jàngu bi damay aussi englobé ci société bi parce que ñun ñëpp la ñuy waxal mais waxaluñu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci jàngu bi rek mais dañuy waxataan aussi ak ñi nga xamante ne ñoom bokk ci société bi donc boo gisee ndaw ñu bari mag ñi wóoluwuñu leen seen doxalin la parce que tey dañu naan boo dénkee xale benn affaire yenn saa yi du ko téye comme ni mu ko war a téye yenn saa yi da koy téye goo xamante ne càgganteef lay doon yenn saa yi da koy téye boo xamante ne du baax te da ngay gis ne conséquences yi après da ngay gis ne day am ay conséquences lu ci am moo tax ñu bari tey wóolootuñu ndaw ñi wóolootuñu dénk ndaw ñi ndaxte dañuy xalaat ne ndaw ñi kii man su ma ko joxee lii est-ce que dina ko def ni parce que visage bu ñu war a gis ci ndaw ñi kanam bu ñu war a gis ci ndaw ñi caractère bu ñu war a gis ci ndaw ñi taxawaay bu ñu war a gis ci ndaw ñi yenn saa yi doo ko gis moo tax suñu doxalin muy ci jàngu bi muy ci koñ ba muy ci quartier bi suñu doxalin dafa war a rafet dëgg la suñu doxalin dafa war a rafet pasteur Sémou dama bëgg jukki benn aaya rek gannaaw loolu mu bàyyi la nga wéyal si benn téere bu nekk si linjiil bi benn Pierre saar 2 aaya 12 ak 2 lii la ci kàddu borom bi wax mu ne seen dundin si biir jàmbur ñi seen dund maanaam mi ngi wax ay taalibe kon mu wax si biir jàmbur ñi nga xam ne bokkuñu si mbooloom taalibe Yeesu mooy nekk si biti mu ne seen dundin si biir jàmbur yi rafetal leen ko dëgg la seen dundin si biir jàmbur yi seen dundin si biir nit ñi rafetal leen ko ba suñu leen waxaloon ne ay defkati lu bon ngeen tamit seen jëf yu rafet la ñuy gis dëgg la kon mu nekk lu am solo ñu ñuy gis ni kon bible bi daf ñuy xiirtal si ñu dundin wu rafet si biir jàngu bi dëgg la waaye si biti tamit dëgg la kon mu nekk lu am solo waaye dundin bu rafet boobu daf ñuy wax itamit si anam yëpp ni ñu ko waxee léeg-léeg dañuy ñàkk wóolu yenn ndaw yi parce que duñu matee dëgg-dëgg lañu doon xaar si ñoom waaye ni ki ay taalibe woowuñu ñu suñu dundin bu dëppoowut ak ni ko yàlla bëggee mais dañu woo suñu dundin boo xam ne dafay méngoo ak li nga xam ne moom la yàlla di xaar si ñun kon parce que sama loolu nekk ponk bu am solo waaye bu ko defee ñu jàllaat si beneen ponk bi nga xam ne moom la dénkaane bi nga xamante ni moom la ndaw li Paul dénk ki nga xamante ni moom mooy Timothée